nee na sunu borom rëbb na ñi nga xam ne dañuy sànni tuuma ci gor waaw inna alladina yarmuuna almuhsanaati algaafilaati almuminaati lu'inu fi dunya wal axira wa lahum adabun adim sunu borom nee na soril naa sama yërmande yàlla nee na rëbb naa ñi nga xam ne dañuy yëkkati ay tuuma njaaloo di ko teg ci ay deri gor koo gis mu bëgg ñuy tuumal as gor mu di ca bëgg ñu di ko yaatal muy tas laalaguñu ko yii boo gisee l'islam tëj ko nitu seytaane débat yu mel nii daf koy neex mais as gor lii moo koy rey ma fàttali yonti yàlla yuusufa alayhi salaam dañu ko tuumaaloon ne dafa siif jabaru buur ba te yaroo ci kër buur bi di xale bu ndaw yàlla def mu miinanteeg buur bi mu bëgg ko soxna si bëgg ko waaye yàlla nattu soxna si mu am cofeel ci yonti yàlla yuusufa ba bés mu woolu ko ba ci néegam yonti yàlla yuusufa ci yaram ci mbaaxam ci tegginam mu wuyu ko en tant que kilifaam ndaw si bàyyi ba mu dugg ci néeg bi rek mu poñe ko ne ko tey fokk nu ànd ak yow yàlla dogal jëkkër ji bett leen fëgg bunt bi daa ubbi rek ndaw si ne ko daf ma doon siif mi ngi nii waaw keroog lu yuusufa dajul ci àddina amul bu dul woon ak yàlla tuuma jooju du dañ ba àddina tukki góor ci biir néegu soxna jàmbur ñu tëj bunt loolu kan moo ko mën a firi yàlla dong yàllaa ko ci setal yonti yàlla Muusa jigéen taxaw na fekk ko muy woote ci pénc yàllaa ko yónni di waaraate ay nit yu jubadi fexe ba gis ndaw su jubadi neexal ko xaalis bu bare ne ko waxal Muusa la ëmbal mu ñëw ne Muusa ma ëmbal dëkk bi yëpp na Muusa moo jubadi Muusa ndekki njub gi muy woote yëpp nii la mel te dañu ko bàyyi ba mu taxaw ci pénc mi di waaraate ñu ne ko lan mooy àtte njaaloo mu ne bu dee am na jabar rey rek ndaw si ne ko kon yow sa bakkan lewatul jóg taxaw ak biiram ne ko maa ngi nii yaa ma ëmbal àddina yëpp di ko xool waaw keroog yonti yàlla Muusa àddinaam yëpp tukki na waaye dafa ñaan ci saa si yàlla nangu ñaanam bokk na ci liir yi wax ne du dëgg ak liiru yonti yàlla Yuusufa bii ma doon wax ñooy ay ndaw ñoo xam ne âge ba ñu tolloon mënuñu woon wax waaye yàlla pour setal yonent yooyu da leen a waxloo ba nu setal gor yooyu yonent soxna Aïcha radiyallahu anha ci jamono yonent yàlla Muhammad lalal nañ ko tuuma bu nu mel waaw moo tax ku xamul rek mooy fowe débat yi débat wu diw dañ ko tuumaal jigéen nga bég ca ku xamul dara moo cay bég xawma nag ku kenn xamul waaye képp kuy kilifa bu woyafee ci yow doo nit ku ci nekk mën ngaa nekk ki ni ji njaaloo suba ku nekk laa wax de nekkal imam nekkal professeur dara dàqul suba kenn taxaw ne man diw sàngam moo ma violé loo ci mën dara nga ci mën tuuma ku la wax ne mën naa ko moytu rek waxul dëgg soxna Aïcha des ci àll yonent bàyyi ko fa yonent daf ko fàtte foofu parce que dafa jàpp ni mi ngi ci biir giléem gi parce que moom giléemam dañ ko daan muur góor ñi daawuñu ko gis waaw giléem gi muy tudd dañ koy defal pavillon mu dugg ci biir pavillon bi ndax du jaxasoo góor ñi ndeke génn na dox aajo laata muy dellu si waat ñu jóg te kenn du firi rido yi pour xool ko ndax soxna sang bee fi nekk mu ñëw fekk ñu dem mu toog bañ a réer di leen fa xaar parce que xam na ne bu buusee rek réeroo am mu bëgg fa toog ndax bu ñu wàññeekoo ñu fekkaat ko foofu laata ñuy ñëw benn saxaaba ñëw ko moo daan topp ci ginnaaw yonent bi mu yëgee ne soxna Aïcha fa tëdd ci ni leen yonent bi yaree ak ni nu yiweeg ni nu baaxee bi mu jubee soxna Aïcha ba xam ne moom la dana bëreet woon ko ginnaaw bugg ko sax xool gaaw woon ko ginnaaw soxna Aïcha la mu ne waaw looy def fii yonent moom fi bàyyi mu jël gileemam jox ko gileem gi yus soxna Aïcha yéeg ci sàmmoom mu téye nosu gileem gi wan ko ginnaaw di ko ommat soxna Aïcha toog ci kaw gileem ka waaw nee na ba li mu yegg si tegu ko bët lu dul yoon bu njëkk bi mu gisee ba xam ne moom la rek mu tourné wan ko ginnaaw ndax bugg ko sax xool ñaari yoon
waaye gis nga bi ñuy dugg dëkk bi ba nu gis mu ommat giléem gi soxna Aïcha toog ca kaw gaañe ne waaw ñaar ñii lu leen boole ci gëléem ñoom ñaar dong ñoo jógee ci àll bi ak gëléem gi ña ca gën a ñaaw làmmiñ ne waaye kii faram la te ay jullit lanu li garaaw ay jullit lanu ñu ngi topp ci ginnaaw yonent bi di julli ne soxna si day génn ak kii nii ngeen baal ñu histoire yi kenn waru ko wax ci àddina waaye yàllaa ko digle parce que dafa xam ne lii ci li nit di dund la bokk loolu ñu bàyyi ci xel waaye tuuma jooju kenn mënu ko woon a dindi ci àddina tuuma ji di law ci dëkk bi soxna Aïcha dañ ko fekk góor ca àll ba ku gën a ñaaw làmmeñ sa morom nga ne kii sunu borom daf ci wàcc saar suuratu nuur def ci sanction yu métte métti loolu indi benn crise bu rëy boo xam ne ñu bare keroog daanaka ci la seen ngëm daanu ndax dañ caa nekk di commentaire rek neexu la weddi nag affaire bi daal saa waay kenn xamul comme ñoom ñaar dong la kenn fekkeewul man daal affaire yi tey na sama xel xoolal ma wax ju ñaaw ji ku wallahi fatabayyanu yow ko xam ne sang la soxna sang la xamoo ci moom dara lu ñaaw ñu ne tuumaa nga ci moom nga ne en tout cas daal yàlla rek a xam wóorul yow koy tuumaal nga ko da nga naan du dëgg ba baa ngay gis luy dëggal loolu aaya bi dinañ ci ñëw léegi ba soxna Aïcha yëg ko di ko misère bu metti ba dafa mujj ñibbi sax kër papaam parce que dafa dem ba tension bi ne ci kër gi kenn mënatu ko dékku ku koy fowe rek dafa dalul sa kaw bi soxna si ñibbee way baax yi di ci dox ay tànk jàmm terewul ña saay-saay ña nga jay dox tànku saay-saay rek naan daal ku wóolu daal da nga rafet njortu rek waaye lii moom kenn mënu cee wax dara góor ak jigéen ci àll daal yàlla xam nga loolu ci sa soxna sang waaye yàlla mi dara tëwul mbir ma di dox ba yàlla wàcc aaya setal soxna Aïcha waaw inna alladina jaa'u bil ifk usbatun minkum waaw nekk am na benn kuréel bu ndaw bu nekk seen biir matuñu sax fukki nit waaye yàq nañ ngëmu ñépp ay soskat lañu waaw ne li nu doon wax dara du ci dëgg lu taxoon nag yonent féete ci jàpp boppam parce que xam na ne soxna Aïcha soxnaam la te bu tëbee tëb ne loolu amul ñu ne li muy soxnaam a tax mu koy suturaal mu noppi jàpp njàmburam ba yàlla indi sanction bi wax ne ñooñu waxuñu dëgg ci la rëbbee nag ne yàlla rëbb na ñiy tuumaal as gor bu sangewu di ab jullit teg ci seen der yëfu njaaloo sunu borom ne lu'inu fi dunya wal axira yàlla nee na mi ngi leen di rëbb àddina ak alaxira wala hum adabun azim mbugal mu metti mi ngi leen di xaar sunu borom nee na tuuma ci njaaloo mën na nekk waaye ñaar a koy saxal benn ñu wéral ka njaaloo gi am na wala am ay seede moo tax kenn mënul sanctionner nit ci njaaloo ci diw nee na njaaloo na kenn mënu dañu naan la benn waa ji taxaw ne man damaa njaaloo loolu doo nga tax ñu mën ko doon waa ji taxaw ne man njaaloo naa moo xam góor la wala jigéen ne man damaa njaaloo wala ndaw si ëmb ne dañu maa ëmbal te amul jëkkër kooku moom sanction bi day dal bu dee yaa diggal sa bopp nga wax wa illaa mu am ñeenti seede yu ñëw taxaw ne ñun ñoo leen fekk nuy sëy ñoom ñaar te gis nañu ba awra ku góor ki di dugg ci awra ku jigéen ki te complot wuñu kenn woowul sa moroom ñoom ñëpp dañ cee yem loolu xawul yomb de waaw néew ma day du am waaye nag yombul de ñeenti nit yu dox ba yem ci benn góor ak jigéen ñuy sëy ba ñuy gis seeni awra xawul yomb mais bu lislaam tegul garde-fou yooyu ku am sa noon cawlu ko waaw koo yab rek ne wallahi maa ko gis muy njaaloo ñaata nit ngeen gis yu mën a fen am pagay am ñoo xam ne fen du dara ci moom loolu sax la ñuy dundee waaw seen dépense su kër fen a koy tooyal xam ngeen loolu am ñoo xam loolu mooy seen liggéey te rusuñ ci dara kooku cawlu asgor day dara ci moom moo tax l'islam teg ay garde-fou ne foog ngeen mat ñeent te du ngeen wootante su loolu amul boo ko waxee yow la ñuy caw juróom ñett fukki yar lawlaa jaa'u alayhi bi arbaati shuhada fa id lam ya'tu bi shuhada fa ulaika inda allahi humul kaadibuun yàlla ne waaw nee nañ ñoom ñoo gis ñu njaaloo waa lan moo tere nu indi ñeenti seede bu nu amul ñeenti seede yu mën a chargé ne waa ji moo def
nee na bu nu ko waxee ay fenkat lanu fa yàlla fa ulaika inda allahi humul kaadibuun nee na ni yàlla tuddee fenkat mooy ñooñu tudd njaaloo wu diw te amul ñeent ñu ko mën a seede ah lii de la sharia wax ñu xam ne njaaloo du nekk mbir mu ndaw mboolem ahkam yi ci lislaam li lislaam di àtte yépp mennam njaaloo moo ci am ñeenti seede leneen lu lislaam di àtte lu ñaari seede lay wut moo xam sëy la moo xam njënd ak njaay la moo xam contrat bu ñuy signé ñaari nit képp la lislaam di laaj na nañu seede mu wér ñaari góor wa illaa benn góor ñaari jigéen waaye bu dee ci njaaloo l'islam dane par force 4 personnes soo amul 4 kenn du ko wax mbaa boo ko waxee yow la ñuy sanctionné loolu mooy fonk teraanga doomu aadama nee na li tax yàlla def loolu parce que nee na ji nit njaaloo dafa bokk ci liy xotti xorma nit maanaam dafay wàññi tedda ngay doomu aadama dafay wàññi honneuru nit dafay wàññi dignité nit ñu ne diw mi njaalookat la kooku dindi nga tedd nga am moo tax nee na lislaam woyofalu ko ndaw si bu ñëwee ne dafa tëdd ak man dañu naan ko an sa seede su amul seede dañ koy bàyyi mu dem yoonam kii wax ne dañ ko siif ne indi ay seede rek mu jeex bu seede yi ñëwee chargé wu ñoom ñoo fekkee nañu jàpp waa ji bu seede yi nee du dëgg nañu bàyyi waa ji mu dem yoonam loolu daal mooy dëgg te loolu la lislaam wax su dee am na yeneen yi ci laxasu nag waaye li wér mooy diine li mu wax kuy tuumaal nit njaaloo andil ay seede bu seede mënul am dañ leen di bàyyi ak yàlla feneen foo ca dugg da nga am foo bëgg a dugg rek nee na li ñu war a leeralaat itam mooy saxal njaaloo ci lislaam vidéo caméra photo enregistrement audio yooyu bokkul ci li l'islam reconnaître ñu nangu ci njaaloo photo boobu du taxawu dara boo ko yóbbu tribunal dañ koy faxas l'islam danaan lii du seede du dara vidéo du dara audio du dara yooyu matul pour ñu fitnaal nit ci njaaloo man nag diine laay wax waaw xoolal bi l'islam di tëral lii xoolal tey fi technologie toll ci àddina technologie yegg na ci foo xam ne yow mën nga jël ñaari nit yow nga boole leen ci sa caméra dong ñuy sëy te fekk gisante wuñu sax da ngay jël photo kii nga simmi leen boole leen xoolal loolu waaw léegi vidéo fan lay nekkee preuve photo fan lay nekkee preuve audio fan lay nekkee preuve ci yàlla seede dong la képp bu seede mënul am day jeex waaye daal gis naa ne am na lu ñuy xëcc loo xam ne wax dëgg yàlla jaru ko fi àddina bi toll ci nit ñi ñàkk ragal yàlla gi ne ci ñoom ku xam ëllëg benn waaye taxaw rek ñu ne diw dafa njaaloo ñu jël la dugal ci kaso lu mat a bàyyi xel la léegi nag d'accord mën nañoo def enquête mais xam nga luy problème bu dee juge bi wala procureur bi may nañ ko doole bu toll ni bu ñu ne Cheikh Diouf dafa njaaloo moom da lay téye dugal ci kaso bi di wëri ndax yaa ko def wala déet loolu la kenn xamul lan la yow nee nañ yaa def rek ñu jël la dugal ci kaso bi di wëri ba xam yaa def wala defoo loolu yabaate la loolu xel nanguwu ko nit daal buñ ne moo def da nga koy topp di ko enquête ndànk par ndànk surtout bu fekkee nekk na koo xam ne mënul daw mënul daw même fi àddina toll sax tey mën nañu jëfandikoo ci technologie foo xam ne foo nekk mën nañ la xam mais jàpp nit dugal kaso moom dañu ko yombal goo xam ne dafa jéggi dayo ko defee ñi ngi ñaan lii yàlla bu mu weesu foofu